la ilaha illallah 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 la ilaha. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi suivre seen site internet Gul Khalcom communication boo leen ngi suñ jotaay bii ak sunu programme yi ngeen xam ne ñu ngi ci liggéey bu am solo te yàgg ànd ak mbokki jullit yi mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ñëw fii ci Touba Darou Salam Mouride ci ndigal Serigne Cheikh moom Serigne Saliou nga gis noonu mbokki taalibe yi jógee fu ne ci biir réew mi ñëw ci ngóob mi nga xam ne moom la Serigne Cheikh ibnu Serigne Saliou di digal murid yi waaye di soññ murid yëpp ngir kenn ku si nekk jëfal ci sa bopp liggéey Cheikh Ahmadou Bamba ci liggéey bi nga xam moom doo ngay liggéey ku ne gis na nag loolu nag di liggéey bu am solo di am ngóob Serigne Cheikh di ko sant ci ñëpp ci taalibe yëpp di ko doon sant ci at mu jot ñoo di ko góob si di ci am ngërëm waaye di ci góob ci di ci góobal seenu yiw kenn ku si nekk am ci ndam ci barke Cheikh Saliou bu ko defee rek incha allah ñu ngi ànd ak seen site Gul Khalcom communication ba tey ñu ànd ak yéen yaakaaroo ni Serigne Moustapha Guèye di jëru ni Serigne Cheikh moom Serigne Saliou ci liggéey bi moom at mu jot ñu ba ko ànd ak moom mu daan ñëw ci liggéey bi tey ji si Moustapha ana ban soññee nga def ci liggéey bi ana ak ban yëg-yëg nga am ci liggéey bi di ngóob moom Darou Salam Touba Darou Salam. li ma xam daal mooy sëñ Saliou séddu na ci sëñ Touba cër boo xam ne bii boo ne benn bala nga ne ñaar dana yaa ku séddu ci sëñ Touba la ndax ndaw yu day nii toll ci door a dugg adduna ak nii ñu joxe seen xol yi sëriñ bi lii ku ne xam na ne sëñ Saliou séddu na ci kër sëñ Touba ci sëñ Touba cër boo xam ne bii bu rëy a rëy la te sëñ Cheikh Saliou ci boppam it mooy sëñ Saliou la ko sëñ Saliou waxoon ne ko salaaw Cheikh Mbacke Baye rek laa la gën le waaye lu dul Baye gën le wu ma la ko loola feeñ na fii ay junni ndaw yoo xam ne joxe nañ seen xol ba mu jeex tàkk boole wuñ ci taxawaalu tey liggéey bu ànd ak positif bu wér a wér lii lu leer la lu wér la ñoo yey nag ndax doole yi ndaw wurusu ngalam la loo def lu dul jox ko sëñ Touba perte nga boo ko joxee sëñ bi nag mi ngi mel ne jiwu wu bàq tooy nga ji ko te du weddat nga bay ko da nga góob moo xam ne des na la ñee man daal maa ngi ci juróom-ñett fukki at bokk naa ci ñi doon liggéeyal sëñ Fallou jox naa ko ay daayira ay yoon te doomi sëñ Touba ju fi nekk liggéey naa ci te tey ji doyulu ma démb maa ne ci kanamu waar wi ba ñuy julli timis te bu doon fukki fan yi du ma dellu gannaaw wasalaam. jërëjëf Serigne Moustapha Guèye mu wax am solo ndax ku ne xam na ne mag yenn yi tamit sax amoo ko waaye xam liggéey sëñ Touba moo taxoon mu jaayante ci kon ngeen topp seen Gul Khalcom communication. sadi lisaani nawir kanaani safi amaani wa zibara yi baax a baax jox na rek kii moom ñu la demee ndax ñu ngi bàyyi ko fa Louga fi ñuy waaje fi ñuy jógee fa Louga dafa am loo xam ne dafa am tool yoo xam ne ñu raw kenn ku dul ñun rek ñoo la raw kon loolu ak sant la kon ñun nañ góorgóorlu di moytu jotaay daal ci loolu laay soññe bu baax a baax jërëjëfati borom Touba jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. ba tey ñu ngi doon ànd ak Serigne Khadim Taysir mu Louga mu doon soññ mbokki taalibe yi di soññ rawatina mbokki jullit yi ci liggéeyu Serigne Touba Serigne Saliou Mbacke. barkeb Serigne Saliou asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu leen nuyoo jaajëfal leen ñoo ngi fii ci toolu Serigne Cheikh Saliou Touba Darou Salam ànd ak waa groupe Touba Khelcom di laaj soxna yi lan lañ gis ci. yëg-yëg lañ yëg ginnaaw bi ñu fi ñëwee ba daanaka liggéey bi xaw naa sori macha allah. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen ziar di am contentement bu baax a baax ci teew bi ñu teew fii mën nañ ni c'est la première fois mais gis nañ ci liggéey bu kawe daal bu yokku daal maanaam suñu Pastef ak suñu lépp ñun amuñu ko dul Serigne Touba Cheikh Saliou kon tey bu ñu dundee ba yàlla def ñu teew fii dañuy sant bu baax. di ñaan yàlla suñu taalibe yokku yàlla gën ñu fee bàyyi xettal ñu ci liggéeyal sëñ bi ndax ñun amuñu ko dul sëñ Touba ginnaaw bi juddoo nag sant yàlla bu baax mi ñu defee jullit en même temps ñu bokk ci njabootu Seexul Xadim loolu moom fierté la bu baax a baax ñu ci am contentement ndax ñàkk am sëñ Touba moom mën naa ni erreur bu mag la. far ngeen bàyyi koo ñëw fii. waaw ñun ñu ngi jógee Dakar nag commune de Yeumbeul. waa ànd ak Baye Talla Wade
waaw mu mel ni ñu bëri xaw nañ koo ràññee fii waaw ñuy sant bu baax nag. jërëjëf macha allah kon alhamdulilah rek di sant yàlla bu baax a baax bi mu ñu defee ay saalixaat ñun ñëpp daal ndax loolu lañ doon ñaan te yàlla defal nañu ko di gërëm waa groupe Touba Xelkom macha allah ca kaw ca kanam. ki taalibe yi jàkkaaroo seen groupe Xelkom communication tey jii ñoo ngi fii ci tool bu mag bii di Touba Darou Salaam ci ngóob mi nga xam ne moom la Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou digal murid yi yëpp ngir ñi ci jëfal Cheikh Ahmadou Bamba tey jii ñoo jàkkaaroo sunu jëwriñ fekk ci tool bi Serigne Maodo Sy Xelkom bu defee incha allah ñu taalal ko suñu micro groupe Xelkom communication soññi murid yi ci bayit yooyu daan def rek ginnaaw nuyoo wax ne waq bi hawaaji lasina daamoo fi xidmati wa hablahum maaraamoo te waxi sëñ Tuubaa diggal mu suñu borom contrat la boo xam ne signé nañ ko bu yàgg lépp loo xamante ne am murid defal na ko sëñ Tuubaa yàlla dana ko fay ndax sëñ Tuubaa moo ko sant léegi mu waxaat ci ma doon fawsee ni ne fa kullu man ahabbani aw maala illaya farsaqu hudan aw maala képp koo xamante ne bëgg na ma mbaa mu jeng jëm si ci man na nga ko wërsëgal ak jub ak alal waxaat ne fa kullu man xadamani aw saara fan na ji fii wax farloo aw saara te jullit bu nekk say bàkkaar moo dox sa diggante ak sa borom kon nag bu sëñ Tuubaa ne képp ku ma liggéeyal mbaa mu siyaare ma na nga ko jégal ay bàkkaaram te musal ko kon fii ku fi dugg mucc gaa ngi nii sëñ bi saa bu wootee te nañ ko wuy ji te ànd ak rafet njort yàlla nañ ko yàgg man sëriñ bi yàlla na yàgg ci sunu kanam ci daraja Seex Xaadim ko ma fii toole Xaadim waxtu wu ñu wootee ku di murit ne ci réew mi war la ko wóote loo jàpp bañ woote bàyyi loola wuy ji ba ñëw boo dellu see xam ne teen ak seta doo wuute góob ak gor ak mbojj ak mbàcc ak njëreeg dajale seex bu ñu ko sant bu wootee dem ci bul wuute wuyul te fas ci liggéey bu mucc ak jariñu ak yokk faw wuute boo jëf bul di jëf tuuti murit bu xëy gont Xelkom am nga yoolu ko aj guñ nangoo wuy ci Xelkom xaw ma lu ñu wute. waaw ba tey ñu ngi taxaw ak sëñ Modou Diop Mbana di la dellu di laajte tàng na tar na mais yéen naka ngeen koy dundee ndax xam nañu lépp bànneex lay doon ak mbégte nan ngeen koy dundee. xanaa mbégteem xool rek ndaxte liggéeyu sëñ Tuubaa moo demee noonu boo ci nekkee sa yaram du ko yëg boo ci nekkee sa xol du ko yëg lu dul mbégte mi ngi ci amee ndax sëriñ Tuubaa moo mel noonu liggéeyal ko moo mel noonu boo ci nekkee àjjana la ñuy dund ci ñun boo ñu fi fekk ñu fee boo ñëwee fii di nga xaw am ñeemantu ñun waaye ñun boo xoolee suñu xar kanam rek xam ne dañuy dund fee àjjana feeñ ne ci xar kanam nit ñi fi nekk ki ñëpp rek ndaxte liggéey Sëñ Tuubaa moo demee noonu ndaxte njariñ li xamuñ nu mu toll loo xamul ne njariñ la toll nag sa xam ne njariñ la loo mën da nga cay def waaw. acca kon alhamdulilah ñu daal di teg foofu suñu loxo ñun waa groupe Xelkom communication daal dox jëm ci jigéen ñi incha allah. groupe Xelkom communication boobu ba tey ñu ngi leen di toppal liggéey bi nga xamante ne moo am fii ci Touba Darou Salaam Mouride tey jii nag ñu ngi fii ci dalu Serigne Modou Fall Baye Fall ñu ñëw fekk fi sunu mbokku taalibe Serigne Modou Guèye Baye Fall sëñ Fallou Guèye Baye Fall ñu bëggoon a weccanteeg moom ay kaddu laaj la sëñ Fallou ak liggéey bi ak ban yëg-yëg tey jii nga ci am. salaamaaleykum suñu mbokk taalibe yi ñu ngi leen di ziar bu baax waa groupe Xelkom communication waaw di amaat tawfeex rek di sant suñu borom bu baax bu ñu def tawfeex ba ñu mën a fekkwaat liggéey bi ndax dañ ciy sant yàlla suñu borom. jamono ak fi mu toll ak jamono ni mu yëngoo ñu génn ci programme mu màggal ñu jóge foofu rek sëriñ bi daal di woote Touba Darou Salaam Mouride te xam nañ ni tool yi fa sori la te it bu ñuy ñëw day am nu ñu ñëwee loolu ak jaayante gi ak pas-pas bi ak yéeg-yéeg bi lan nga ñu ci mën a baaxee. loolu moom ñu ñuy Baye Fall moom ñun dañoo xamul ab wàcc xamuñu ab dallu sax waaw bu dee ñun Baye Fall xamuñu at heure bu ndigal jàllee moom dañuy taxawaat di déglu rek waaw ndax ñun moom wax bi yàlla bu ñu jógee màggal sax daanaka lii lañ doon xaaraat tool yi lañ doon nekk ndax suñu sëriñ fii la yoroo te lii daf ñu koo tàmm daf ñu koo miinal waaw moo tax bi ñu jógee ci màggal ñu ngi doon waaj waaw daanaka ñu ci bëri bu ñu leen di yeewi waaje leen tool la leen waxoon te kon Baye Fall sax daa xamul ab dallu sax ndax moom li suñu maam Sarafa doon wax wàcc moom bàmmeel dong laa ci xam waaw ñun moom wàcc xamuñu ko Fall. ak saa jërëjëf Serigne Fallou kon groupe Xelkom communication ñu ngi lay sant di la gërëm kon ngeen teg foofu seen baaraam ñu daal di doxantoo ak yéen jàll ci biir tool yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu
jërëjëf jëf mbokki jullit yi mbokki taalibe yi kon ba tey yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication fii ci Touba Darou Salaam ñu feggoog suñu jëwriñ suñu sëriñ suñu lépp muy sëriñ Khadim Tine moom Baye Gora Tine moom sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Saliou kenn ku nekk xàmmee na jëm moom xàmmee ko ci pas-pasam ak ci liggéeyam ci biir kër sëriñ Touba Sëriñ Saliou Mbacke ñu feggoog moom fii nii ci Touba Darou Salaam. mi ngi nuyu ñëpp di siyaari ñëpp. di nuyu it waa groupe Khelcom communication. sëriñ Khadim di wax ni mi ngi nuyu waa groupe communication Khelcom. ñoom moom daanaka dañuy jumtukaayu sëriñ bi. waaw sëriñ bi day wax ni ñoom moom dañuy jumtukaayu sëriñ bi te loolu seede lañ ci ndax daaw noo ko àndoon at mu jot ñoo koy ànd. mu li sëriñ Massamba ñoom ñii jàmbaar lañu ci lool waaye adresse bi nag war na koo nuru. waaw ndax dama koy wax ne ko yéen moom ñi nekk ci dugub ji di dagg ak yéen ñi yore lii di ko yaatal ci àddina. jàpp leen ne pay gi benn la. waaw sëriñ bi day wax ni sëriñ Massamba ñoom ñi nga xëy ñooy groupe Khelcom bi da leen di wax ni yéen ñii de seen liggéey bii ña nekk ca tool yi di dagg dugub jaag yenu ak yéen ñi nga xam ne da ngeen di jël liggéey bi di ko yaatal yéen rek a yem. kon nee na ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax. di ñaanalit Serigne Touba Serigne Mountakha sun borom yàggal ko fi te wéral ko. ak sunu sang bu tedd bi di Serigne Cheikh Mbacke Saliou yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Serigne bi ni ak cant la gu jóge ci Serigne Cheikh jaar ci moom jëm ci mbooloo mi fi ñëw ñëpp ak ñi fi teew. Serigne bi nee na xam na ni fii ku fi teg sab tànk war ngaa dalal sam xel bu baax fii ci tool yi. Serigne bi nee na xam nga ni boo nee jàkk tool yi xool ko gis ni mu bindoo jegewul benn dëkk lu dul daara ji képp war nañoo xam ni fii yàlla képp a fi ne. lu neex nekku fi lu ñuy sàkku lu neex nekku fi lu dul ngërëm daal lu la mën a jariñ tey ak ëllëg képp a fi ne moom dong lañ fiy jëlee. ku xool diggante fii ak Touba ñaata kilomètre la. yéen ñëpp ngeen mën a bàyyi seen i yitte. yéen ñëpp ngeen mën a bàyyi seen i yitte. ñiy jóge Dakar Linguère Louga sëñ Mathiam Mbaw mee sëñ Xaadim Fall mi jóge Kabaak la ko wër ak chauffeur yi nga xam ne ñoo yore oto yi waaye fi sëriñ bi tegub tànkam ñu di ci liggéey muy ci tool bi buñ ñu fi fekkee sëriñ bi nee na rafet na njortu ni lu ñu fi ñaan rek mën na leen a dal incha allah kon sëriñ bi nee na waaw leen góorgóorlu leen bu baax a baax nii rek la. bu ñu jógee nañu takk seen laxasaay topp ci sunu ginnaaw moom ak sëriñ màggat mi jëwriñ ji bu ñu geesoo gis leen seen xol day sedd guy ndax danañ xam ni sunu yéene ci ñoom ñu ngi ñuy dimbali ndax loola mën a àgg sëriñ bi nee na kon jërë ngeen jëf yéen it ñu ngi leen di dagaanal ku baax ki ci suuf sii ñu nekk. sëriñ bi nee na moom am xelam dal na lool ak ñi mu àndal xam na ni sëriñ Cheikh Mbacke mii ku maamam far la ku tedd ki ñu yaakaar di sëriñ Touba ku mu teg loxo la te àdduna ku amum xel tuuti rek te xool aw doxinam du rajo du télé du lenn luñ mën a tudd Serigne Cheikh ne moo lii ci wàllu média la moo ca woote di wax amut. du lenn la ñu mën a tudd ci Serigne Cheikh ci wàllu média ni moo ca woote mbaa mu wax ci amut. lu dul jaamu yàlla. liggéey maandu nekk ca lam war a ne loolu la ko àdduna gépp seereel gàtt naw làmmeñ kenn du ni moo fi wax lii moo fi yónnee lii wala lii moo ko deflu lu dul lii mu leen tuddal tey. amul kenn ku ko mën a wax ci àdduna loolu dal nam xel ci moom lool sax ku gis lii ni mu demee muy liggéey bii yàlla na fi Serigne Cheikh Mbacke yàgg te wér moom de xam nañ ni waajuram wa di Serigne Saliou nii ko sëñ Maguette waxe nun de jooyuñu ko ngir jëmmi Serigne bi ngir luñ doon namm ci Serigne Saliou Mbacke gis nañ ko ci jëmmi Serigne Cheikh Mbacke mii Serigne Cheikh Mbacke mii sagub yoon wi la sagub lislaam la manees na koo mag nag waaye gën ko moom yombul manees na koo mag gën koo gëm sëñ Touba yombul manees na koo mag
fii mu teg tànkam yaakaar sëñ Touba topp ko yombul. fii mu teg tànkam yaakaar Serigne Touba teg ko fa yombut. te xoolul kenn ku dul Serigne bi. te xoolul kenn ku dul Serigne bi nag. nattul lenn lu dul Serigne bi. kon bu ñu toppee ci ginnaawam. war nañoo am xel mu dal bu baax a baax. te rafet njort ci moom. te moom fa mu bëgg a yegg te moom dana fa yegg. yal nañu bokk ca ñamuy eggale ca foofa. yal nañu bokk ci ñamuy eggale. ndax xam nañ ne Serigne Cheikh fa mu jëm du dëpp. te xam na fa mu jëm. te ñeme na faat. kon yal nañu Serigne bi dimbali. ba fu mu jëm yóbbaale ñu fa. yal na fi yàgg te wér. Serigne bi nee na ñu ngi sant mbooloo mépp. nee na ngeen am xel mu dal ni. Serigne bi de def na fii loo xam ni. lu neex waay fasal. béréb bii ku fi ñëw ku nekk sa yaram araam na safara. béréb bii mooy fajukaay aajo ki la ko yéene da seen jiili mii ñang loo seen jiili mii yéene ñu ko labat ñu indi ñu ci tool bi nga xam ne ci la ñuy defar àddina da ci defar àlaxira ki la defar loolu mënoo koo fay kon maa ngi leen dénk yéen ñëpp seen kaddu na kenn ku nekk na seen jiili loo yàlla na ko fi yàlla yàggal seen jiili loo yàlla na ko fi yàlla yàggal seen jiili loo yàlla na ko fi yàlla yàggal ndax njëriñ dafa jafe ku la ko labatal indil la ko wallaay lancé lu la war mooy nga ñaanal ko fan wu gudd su ko defee lépp yéene ci yow dana mat kon mbooloo mi seen liggéey rafet na seen jëf man na seen yéene tegu na ci yoon nit ku nekk ne taalibe looloo ko war sikkul leen tey sikkul leen ëllëg ndax woo na la wuy si ngeen ko te maase wuy si bi maase jëf ngeen ba kenn ku ci nekk sa jëf feeñ na teg na ci bëram. sant na leen daal fa sant yam mi ngi leen di ñaanal it lépp lu fi waay indi ci feebar suñu borom saafara ko lépp lu fi waay indi yitte ju fi waay indi suñu borom saafara ko barke suñu te nee nag mi ngi leen di dénk boo leen àggee ngeen góorgóorlu ci jaamu yàlla te xam ne suñu borom binduñu ngir ñuy fo avance tumoo annamaa xalaqnaakum abasan wa annakum ilaynaa laa turja'uun suñu borom bi mu ñuy indi ci àdduna ñu jaamu ko moo tax te xam ni ab jaam lu mu xejji naa dellu suñu borom mu laaj ko te wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan jaam bu ne suñu borom da nga dellu ci dana wéete yow ba nga foog ni yow dong la bind lu coow li bari nee na mi ngi leen di fàttali jaamu yàlla di leen ko dénk te topp ndigali Sëñ Tuubaa yi fu ndigal jotee nga bàyyi sa yitte ñëw ndax bàmmeel moomu ñu jëm xataay ga ak lëndamaay ga yaakaar fa kenn ku du Sëñ Tuubaa te booy def buñ la digalee nga doxe ci sago nii daal nangam ak nangam da nga cay def la nga man ak la nga mënut sëñ bi fekk si la mu àgg buñ la teree nga bàyyi lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ni lu ma leen tere ni ngeen bàyyi lépp ndax tere yi ngaañ a ngi ci lu ma leen digal ngeen doxe ca la ngeen man lépp ngeen def ko ci la ngeen mënu ngeen yéene ko kon nee na àgg na nee na daal sëñ ji daal nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal ci lépp jëf ji rafet na lool taxaw ci liggéey bi yàlla na Sëñ Tuubaa nangul yàlla na Sëñ Tuubaa nangul te faj suñuy aajo te wéral yaram yi kenn ku ne mbokk ma yaa nga fa bàyyi te ñëwul te am lu leen gàllankoor ko yàlla na ko suñu borom teggi ci barke Sëñ Tuubaa sant na gërëm na ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah. yàlla buur ñoo ngi ñaan sari sa wade yàggu fi yàlla buur ñoo ngi ñaan sari sa wade yàggu fi yàlla buur ñoo ngi ñaan sari sa wade yàggu fi yàlla buur ñoo ngi ñaan sari sa wade yàggu fi yàlla buur ñoo ngi ñaan sari sa wade yàggu fi yàlla buur ñoo ngi ñaan sari sa wade yàggu fi yàlla buur ñoo ngi ñaan sari sa wade yàggu fi yàlla buur ñoo ngi ñaan sari sa wade yàggu fi yàlla buur ñoo ngi ñaan sari sa wade yàggu fi yàlla buur ñoo ngi ñaan sari sa wade yàggu fi yàggu fi. Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.